doomu aadama nag du moom mooy tànnal boppam ay wayjur ndax su doon loolu dana am ñoo xam danañ tànn ñeneen ñu nekk seeni wayjur ñu dut ki ko doon waaye nit ki day judd rek fekk ñi ko jur jur ko su dee ñu aw yoon la nga santee ko suñ borom te xam ni fadlullah yutihi man yasha su fekkee jaaruñu yoon it nga muñ ko te nga xam ni loolu mooy séddab suñ borom ñaari wayjur nag ak nun mën a mel ñooy ñaari wayjur moom mënoo fexe ba am keneen ku tudd wayjur ku dut moom bu jubee moom la bu dëngee it moom la bu toppee lislaam wala mu aw ci sunna santee ko sunu borom bu jaaree ca leneen nit gërëmal def-defab sunu borom te nga ñaanal ko waaye lii am moom am na ba noppi ndax sunu borom dogal na ko pare mënatoo rectifier waat dogal ba bu la yàlla baaxee nga xam sunna góor-góorlu ca ba foor ca lool waaye rafetaloo jëme ci say wayjur yëgal ni daanaka sax am nekk ci sunna njariñ la dootul bareeti ndax di nga am gàllankoor bu rëy bu gaar ci sa kanam boo xam ni mënoo koo fomp te mënoo koo toppale lu dul dangaa dellu gannaaw rafetal jëme ci say wayjur yëgal ni mayit ma daal di yëg ni suñu borom jàllee akub yonenteem day ñaari wayjur ñooy ñi gën a foor ci kaw suuf borom baa ngi wax lu mel noonu ci suratul isra bu ngeen demee ca suratul isra sunu borom ma ngi fay wax ni a'udhu billahi minash shaytanir rajim bismillahir rahmanir rahim wa qadaa rabbuka allaa ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana imma yablughanna 'indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahuma uffin ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا sunu borom mi ngi wax ci aaya jooju te aaya jëkkat li ci ëpp solo moo jiitu ca aaya ja mooy borom bi dañuy laa tajal ma allahi ilahan axar fexeel ba am faayda yi keneen ku dut yàlla moom bul nangu mu nekk sa kilifa fexeel ba sunu borom bul ko wutal moroom fexeel ba leneen bul ko jox cërëb sunu borom fexeel ba benn cër ci cëri sunu borom yi bul ko jox keneen ku dut sunu borom mu ni soo ko defee fa taquda su fekkee sàggan nga dey ba jël keneen ku dut suñu boroom def ko mu nekk sa kilifa di nga mujj nekk ku nu yedd maluuman di nga nekk ku nu yedd maxdula nekk ku torox ku alku gis nga saa boo gisee kenn kuy jaamu ku dul suñu boroom wala mu jël lenn ci cëri suñu boroom yi di ko jox ab nit yëgal ni kooku dana torox dana alku dana am yeddaange te it du am benn valeur fa suñu borom danga nekk ku nu yedd fii ci àddina ak ci àllaaxira waaye danga alku ci àddina ak ci àllaaxira aaya jooju bi mu jàllee nag nga xam ni kon léegi nag mbiram suñu borom moom jeex na akub yonenteem suñu borom mu ni wa qadaa rabbuk yàlla moom dafa daal di dogal nag farataal ci seen kaw ni allaa taabudu illa iya bu jaamu jotee moom amal faayda ju doy ni bul jaamu ku dut suñ borom képp ku bëgg ñu jaamu ko day sàkk asamaan su dul suñ borom sii mu sàkk suuf su dul suñ borom sii mu bind ay mbindeef yu dut ñun kooka nag dëgg bu nee leen jaamu leen ma ñooñu war nañ kaa jaamu waaye borom bi subhaanahu wa taala mi nga xam ni moo sàkk asamaan ak suuf dugal la ci diggante bi nga di jaamam mu ni la jaamu ma kooka li nga koy defal waroo ko defal keneen ndax loolu tooñ la moo tax sunu borom mu ni inna shirka la zulmun azim sunu borom mu ni yàlla dafa farataal ni bu leen jaamu keneen ku dut moom waaye wabil walidayni ihsaana
sa ñaari wayjur moom yëgal ni loo ci def ci lu rafet rek ak lu baax loola xeeb nan ko. gis nga baat bi sul borom jëfandikoo mooy ihsaan. kalimatul ihsaan dafa ëmb mboolem xeeti maaruuf yi doomu aadama yi def. xam nga dundalal sa wayjur ak jox ko mu lekk ak wutal ko fu mu dëkk yooyu ay détail la, waaye borom bi ku leer la ay wax moom suñu borom. rafetal la jëfandikoo. rafetal nag buñ ko xësee wax mboolem détail yooyu nga xam ne dañ ko doon faral di faram fàcce day dugg ci baatu ba rafetal. wallahi mbokk yi salafu saalix kenn ci ñoom daana wax kàddu fekk jubluwu ci gëdd way juram, kàddu ga rëcc. te xam nga rëcc nag dëgg-dëgg ku ne da ngay rëcc le, waaye dañuy dem ba ca marché ba jënd ñaari jaam goreel ko. benn waaye dafa wax ak yaayam kàddoom jóg fekk gëddu ko de, kàddu gi rëcc. ndax léegi ma ngay waxee sa morom sax kàddu gi rëcc. mu dem ca marché ba jënd ñaari jaam goreel ko. biñ ko laajee lu tax mu def ko mu ne da koy tuubalee yaayam, tuubalee ko suñ borom. ndax lu tax kàddoom di gën a foor kàddu yaayam looloo ko naqari. jàpp naa ne ki nga xamante ni jubluwu ci woon naqaral way juram wala gëdd ko, su dee moom moo mën a jëf-jëf ju mel nii, kon ki nga xam ne moom buy wax ak way juram góor wala wu jigéen nu ko neex lay waxee kooku war naa xoolaat boppam. jamono yi paase am na benn njiitu réew ci njiitu réew yi jullit yi, way juram faatu na jamono jii paase yàggul. dañ koy nettali nee nañ way juram dafa ñëw benn bis sëgg di fompal yaayam ay tànkam. ki may wax nii mi ngi nekk njiitam réew ci réewi jullit ñi, mu sëgg ci tànk yaay ji di ko fompal tànk yi. yaay ji ni ko sigil nga bàyyi li ngay def, waaye yow fi mu nekk nii réew mi yépp yow la ñuy déglu ngay def sa yëfi ñàkk fayda yi. mu ne ko réew mi yépp mën la ñuy déglu waaye fi ne man yow laay déglu. ki may wax nii am njiitam réew la ci sun réew yi nu wër, nga xam ne ab jullit la, te it wax dëgg yàlla xamal nañ ko ay mbaax yuñ ko mën a tuddal bu soobee yàlla. way juróom faatu na jamono yële paas, yàlla suñu borom yërëm ko. gis ngeen yonent yàlla Ismaayil alayhi salaatu wasalaam, yaa abati bàyyi sama ifaal maa tu'mar, comme dañ la koo digal rek defal. dinaa joxe foofu misaal ma ni jamono bu nekk liy defar sunu société ci fànn gu nekk mu ngi ci téere yàlla bi. gis nga soxna su sell su baax mënut jur lu dul doom ju sell ju baax bu ko suñu borom nangulee. ndax xam ngeen ni Ibrahima ba mu yëkkatee soxna sa Haajara yóbbu ko ba ca àll ba ca ndànd foy ba nga xam ne risque bu nekk ma nga fa, mu ne ko dëjul fii laa la dëj. benn baat rek la ko wax, allahu amaraka bi haada. waaw sang bi lii moom sa xalaata bopp la wala suñu borom da la kaa digal? ndax booba xam na ni kii bi yonante la dañ koy digal. noonu la saxaaba yi doon def, lii sa xalaat la wala waxyu la? allahu amaraka bi haada. sang bi yow fii nga mën a bàyyi ci àll bu sori bi yàlla nii la ko digalee? mu ne ko waaw. mu ne ko comme ndigalal suñu borom la duma ci teg baat, daal di koy wan gannaaw. gis nga dégg ndigal googu moo ko jural mu jur doom ju dégg ndigal. dama laa gént dama lay rey, mu ne ko ifaal maa tu'mar, même bu dee rey sax defal, sa tajiduni insha allahu min as-sabirin. loolu da nga ci jàngee ne kon kemtalaay ni nga déggee ndigal, kemtalaay ni ngay juree ñuy dégg ndigal, kemtalaay ni nga wawee nga dëgër, kemtalaay ni ngay juree ñu wawle te dëgër. yonent yàlla alayhim salaatu wasalaam, gis ngeen sunu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom fekkewul ay way juram, waaye gis nga dem na ba ñaan sunu borom sax na jéggalul ay way juram. sunu borom tere ko comme nam terewoon Ibrahim, kenn du jéggalul koo xam ne nekkuloon ci diine. saxaaba ya ridwanullahi alayhim noonu lañ meloon ci di jëfe ixsaanan ji ci alquran. mbokk yi dañuy wax ni boo demee ci saxaaba yonent bi ñaar nga fay fekk ñoo xam ni amul moroom ci toppatoo seeni way jur, muy xaarisata ak Usmaan ibn Affan. Usmaan ibn Affan moom nee na mënta décrire xar kanamu yaayam ndax rus geeg wegeel gi àggoon na ci Daawud sikki jàkkaarloo moom fixé ko. xaarisata moom way juróom Daawud nangu muy lekkee loxoom, moom da ko doon sexal te fekk nekku doon sax màggat, waaye moom moo taamu di sexal way juróom pour mu lekk ngir di ko bégalee. benn bis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa yeewu ni Aïcha, mu ne ko naam,
mu ne ko man de damaa gént te xam ngeen ne gént ak yonent dëgg la. Aysa ne ko loo gént mu ne ko man de damaa gént dugg àjjana dégg ay tànk ma laaj ko kan la ñu ne ma Xaarisata la ma ne waaw Xaarisa mel na ñu ne waaw ki lu muy def biir àjjana ñu ne moom kat dafa sonn ci di toppatoo way juram ba demoon na sax ba moo koy sexal pour mu lekk loolu la ko suñu borom fayee àjjana. te xam nga loolu dëgg la ndax gént ak yonent dëgg la yonent bi yeewu daal di koy nettali saxaaba yi. kon gis ngeen Xaarisata noonu mu meloon ba loolu moo ko jural tàbbi àjjana. kon bokk na ci nataay yi nga mën a am te njëkk koo am ci rafetal jëme ci sa wayjur mooy sababun li saadatika wa duxulil janna. toppatoo say wayjur sabab la ci nga tàbbi àjjana te loolu am na yeneen xadiis yu koy saxal yu gën a leer boobu. ci saxaaba ya ba léegi da ngay gis koo xam ni soxla su wayjuram moom lay gën a sonn ci soxlay boppam. kenn ci saxaaba yi dafa romb xaritam mu yéeg ci kaw tàndarma daal di dagg ceri tàndarma ya di luqati xol ba nga xam ngeen tàndarma dafa am ab xol te xol bi ci wàllu tëbb day faj. bi mu ko laajee lu tax ngay def lii te tàndarma gaa ngi menj ba ni gësër mu ne ko sama wayjur wu jigéen moo soxla xolub tàndarma te bu soxla woon tool bi yépp ma gor tool bi yépp. kon ñooñu maa ngi jàpp ni seen soxla sa wayjur du fa naan àll. est-ce que xam nga ni toppatoo sa wayjur day dem ba tolloog sax nga jihaad fi sabilillah. benn saxaaba ñëw na ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni ko man day damaa ñëw pour ñu recruter ma boole ma ci ñi dem jihaad mu ni ko ah say wayjur mbaa am nañ ku leen toppatoo mu ni ko ah bu ma demee wax dëgg yàlla kenn du leen toppatoo mu ni ko demal ca ñoom nga jihaad foofa. borom xam-xam ñu ni am na position booy toll toppatoo say wayjur mooy nekk sa jihaad yow. kon ndeke fonk say wayjur def ihsaan jëme ci ñoom mën naa dem ba jural la sax jihaad ak yoolub jihaad fi sabilillah. ba léegi ci saxaaba yooyu ridwanullahi alayhim ajmain da nga ciy gis ñoo xam ne wax dëgg yàlla bu ñu la nettalee nañ doon jëflante ak seeni wayjur ak orma ja da ngay xam ne ñii ñoo mën a yar taabi'uun yi. taabi'uun yi ak taabi'iin yi boo ci ñëwee nga fekk ca misaal yu bari tamit kadaalika ci toppatoo sa wayjur. bokk na ci yooya am na benn waay bu ñuy wax bundaar dafa toogoon ci dëkk bi ba mu yàgg ay moromam ni ko waaw kaay ñu génn dem sàkku ji xam-xam comme ni gaa yi jékki-jékki rek laxas ñu ngi dem barab sàngam. mu ñëw tàggu wayjuram wu jigéen mu ni ko doo dem mu jëm kaw jëm suuf mu ni ko doo dem mu dégg ndigalu wayjuram toog. moromam yi bañ jàngee ba ñibbisi nee na ñoom ñëpp ba ma leen nattee kenn rawu ma te mosumaa génn dëkk bi kon gëm naa ni suñu borom daf maa fayee dimbalee ma dégg ki ma dégg sama ndigalul wayjur. ñaareel bi yaakaar naa yéen a ngi fàttaliku saxaaba bu taabii bu sell boobu nga xam ni li tee mu nekk saxaaba ginnaaw dogalub suñu borom mooy toppatoo yaayam muy Uways nga xam ne yonent bi dañu woon saxaaba yi bis dina ñëw di ngeen dajeeg benn waay bu dëkk Yaman ci dëkk bu ñuy wax Qaran waa ji tudd Uways dafa jiboon mooy xaw a xees goo xam ne feebar la waaye wér na ba mu des ab tut bu tolloog dërëm ci yaram wi. kooka ku dajeeg moom na ko wax mu jéggalul la yàlla ndax kooka bu giñee dogu ci yàlla pour mu def dara yàlla da ko koy defal. allahu akbar mooy yow suñu borom giñ naa ci yow tawal loolu lañ bëgg nga tawal léegi mu taw. yonent yàlla bi nee na am na ci nit ñi ñoo xam ne seen fooraay ak seen sellaay ak seen baaxaay ak nangul suñu borom ba suñu borom fay leen yegg na ci buñ giñee ci dogu ci mbir ni yàlla defal nangam suñu borom def ko. Barra mi ngeen dégg saxaaba yi noonu la meloon moo tax keroog ba mu giñee mu ni billaahi tata bi dinañ ci dugg te dinañ jihaad te may njëkk a dee. saxaaba yi ka ko nettali nee na ba ma déggee may njëkk a dee laa xam ne kii moom sayee ndax saa bu mosaana giñ dogu ci benn mbir rek suñu borom defal ko ko. nam ko waxee népp noonu la amee ubbi nañ tata ba jihaad nañ xeex nañ faatu na fa. Uways Omar ibn al-Khattab radiyallahu anhu jàpp wax jooju ba ci jamonoom mbooloo mu gis rek ñu ñëw mu laajte waaw yéen fu ngeen jógee Yaman ñu ne de ñun jógewu Yaman de Kuufa lañ jóge mu ne yéen laajuma leen. mu dem feneen yéen fu ngeen jógee Yaman ñu ne jógewu Yaman de Basra lañ jóge mu ne waxumaa yéen. ñu dem feneen fu ngeen jógee Yaman ñu ne waaw am ngeen ku tudd Uways al-Qarani fii. gaa yi di nakk-nakkal ndax ku simple la koo xam ne daa xaw tuuti bu ñuy lekk sax dañ koy fàtte. kuy Uways benn waay mu ne est-ce que du kee ñuy xaar ci suñu xar ya te ngaa dem xool fee ba xam
mu mel ni koo xam ne kenn fullaalu ko. Omar ibn al-Khattab waaxu ba ci moom ñëw ni ko waaw yow yaay Uways al-Qarani mu ni ko waaw. ana sa yaay mu ne ko mi ngi dund. dangaa feebaroon feebaru jib xoolal yi tegtal min alaamaati sidqi nubuwwa. dangaa feebaroon feebaru jib mu ne ko waaw te yaram mi feebaratu ndax mi ngi mel na mu war a mel. mu ne ko mu wér mu ne ko waaw waaye li wér am na lu tolloog wërngalub dërëm bu wéragul mu ne ko waaw. mu ne ko kon yow la ma yonent bi waxoon sallallahu alayhi wa sallam mu ne ko lu yonent bi waxoon mu ne daa waxoon bu ñëwee nan la jéggalul nga jéggalul nu yàlla. Omar daal di sukk ci kanamam ni ko jéggalul ma yàlla samay bàkkaar ak xooloo Omar ibn al-Khattab ni mu toll. Uways daal di gis ni kii mooy amirul muminin mu daal di ko yëkkati jugal waaye yow looy wax nii daal di woyafal boppam moom it. Omar ni ko waxuma li ngay wax dama ne nga jéggalul ma yàlla ndax yonent moo ñu waxoon lii. mu daal di koy jéggalul yàlla ba mu paree Omar ni ko foo jëm mu ne ko Kuufa laa jëm. mu ne ko Kuufa am naa fa benn gouverneur damay bind benn leetar jox la ko boo demee nañ la dëkkal ca tabax yi gën a baax jox la nangam ak nangam. Uways ni ko déedéet loolu ngay bind jëru ko bëgguma ko bàyyi ma nekk rek fii xabra innaas li wala fi naan ma roofaloo ci biir mbooloo bi kenn du ma xam loolu ma gënal lu ma mën a am. allahu akbar. kooku lan moo ko teree nekk saxaaba dafa dogu woon ni day ñëw ci yonent bi yaayam ni ko déet doom bu ko def ndax boo demee dootuma amati ku ma toppatoo ndax moom rek la amoon ci ku ko toppatoo. mu dégg ndigalal wayjuram xañ boppam gis yonent bi xoolal gis yonent bi ni mu fooree nga nekk saxaaba nga xam ne radiyallahu yi ngay dégg yépp da nga caa war a bokk. mbokk yi ndax wax yu mel noonu ñu ngi koy xalaat radiyallahu yi ne ci alquran yépp war nga cee mën a bokk tey ci ngoon laqad radiyallahu anil mu'minin war nga cee mën a bokk waaye nga xañ ko sa bopp ngir sa yaay na kontaan looloo ko teree nekk saxaaba moo tax suñu borom fayee ko lim ko fayee nii. ba léegi ci salafu saalix am na benn waay bu ñuy wax Xaywat ibn Shurayh borom xam-xam bu mag la woon moom daf doon jàngale ba mu yàgg yaayam dikk ni ko hey ginaar yi jox nga leen cox bi mu ne ko déedéet mu ne ko jugal nga bàyyi li nga dem jox leen cox bi fekk ndonga yaa ngi ko wër ay téeméeri nit yoo xam ne fu ne leen juge nga xam ni kooku yow doo ñemee wax ak moom sax di wax bu baax. nee na mu ni ñokket teg téere yi dem may ginaar ya cox ba pare ñëwaat toog biñ ko laajee kii kan la mu ni kii mooy sama yaay kii mooy sama yaay. gis nga Abu Xanifata rahimahullah ku fonkoon way juróomu jigéen la daf doon jaay fëgg jaay di jàngale waale di dundal way juróomu jigéen. ci jamonoom dañ ko doon topp naan ko kaay ñu fal la nga nekk nangam kaay ñu fal la nga nekk qaadi mu bañ mu ni bëggut loolu. benn bis xam nga comme amirul muminin bu la waxee dara sañ na la xëbal ñu koy xëbal maanaam xaw koo caw tuuti di ko xëbal pour ndax xam nga lii neexatu kaay ñu fal la nga xam ne yow da ngaa waroon di fiqu jëm ca ñu ne la kaay ñu fal la nga bañ la cay caw ngir di la xëbal far yar bi rëcc teppi jëbi bi mu teppee jëbi léegi muy changé ni mu doon kaalawoo day kaala ba muuraale wetu bët yi biñ ko laajee lu tax ngay def nii day wax ni moom yaayam daf kaa fonk waxuma la moom daa fonk yaayam de mu ni man sama yaay daf maa fonkeel goo xam ni bëgguma rangoñam tuuru te moom it bëggut lu ma naqari te bis bu gisee sama góom bi dana jooy te bëgguma ay rangoñam génn muy kaalaw di nëbbaale góom bi ba góom bi wér mu doog a dindi kaala ba kooku foofu la tolloon ci fonk way juróom. am na ci koo xam ni baayam la nekkal ci biir kaso bi sedd jot baay bi mënta jàpp ci ndox mu sedd mi muy dugal matt di tàngal ndox gardien bi ne leen matt bu mu duggati ci biir kaso bi mu bàyyi ba guddi jot mu bàyyi ba nit ñi nelaw mu jóg dem ci lampe bi comme lampe bii di tàkk nii xam nga day am chaleur buy tàng ginnaaw gee ba fajar jot mu taxaw tàllal loxo bi nii ci lampe bi ngir chaleur biy jóge ci xam nga loolu mënta tàngal ndox mi waaye mën na koo nuggal ngir chaleur biy jóge ci lampe bi nuggal ndox mi ngir way juróom wu góor mën koo jàppee bu fajar jotee. allahu akbar. lii mën nañ ci joxe ay misaal yu bare yoo xam ni am na benn waay bu ñuy wax Hisham moom day xëy ratt bu rattee gëléem gi daal di ko yët yaayam yaay ji ne ko fan yii yëpp maa ngi lay wax bul indi soow meew mi ndax boo ko indee du ma ko naan parce que damay woor mu ne ko gis nga même bu ma ko indee nga tuur ko sax sama xol sedd na ci
ndax meew mi fanaan ci battab gëléem mooy meew mi gën ci meew yi, te meew mi gën ci meew mi yéenewu ma ko kenn ku dul sama yaay. léegi nag jëlal, boo jëlee sama jaan wàcc na, boo tuureeg boo mayee man sama jaan wàcc na. xool leen boobu yëg-yëg mbokk yi. kan ci ñun mooy koo xam ni soxla su way juróom toll na ko foofu. am na benn waaye dafa fekkee fu ñuy xutba ci jàkka, imaam ji di xutba ci rafetal jëme ci say way jur. waa ji dafa jooy ba xalangu ci jàkka ji. bi yëf ya paase biñ ko laajee lu muy jooy, mu ni baayam daa faatu, yaayam faatu. mu xalaat tey jii li muy yëg ak ni mu bëgg a defalee way juram njekk, te démb du tey looloo ko naqari, moom la doon jooy. subhanallah, wallahi lu jar jooy la mbokk yi, lu jar a jooy la. xoolal yëg-yëg boobu kooku am tey, moom jaral ko jooy ba xalangu ndax way juram. dëgg la sax góorgóorlu na, ndax def naay gëstu ba laaj ko ci way, mu ne ma sama kaw pooj bii ci la sama way juru jigéen faatu, maa koy xol meew di ko xol meew ba mu faatu. wax yu rafet nga xam ni kii kon góorgóorlu na. waaye lim dégg tey rijji na ab xolam, rijjiwaat ko yëngal imaanam ba tax mënatu koo muñ. kon massamo ngal la ma yow mi nga xam ne sa wayjur mi ngi dund. am na benn waaye dafa fekkee ci benn jàkka moom it fu ñuy tafsiree Qur'an, kanoon tafsir di wax ci àqi wayjur. ba mu xëyee fa mu war a liggéey da koo fomm dem kaw ga, mu ni day xëy ngir dem jéggalu ji yaayam ngir li mu dégg tey. kooku loolu dalay wan ni kon ba léegi nit ñaa ngi góorgóorlu de. gis nga góorgóorlu ci say wayjur day waral nga am alaamaatu xusnil xaatima, comme ni mu la mën a juralee duxulul janna. benn cheikh dafa nekk ci benn jàkka def benn muhaadara. bi muhaadara bi jeex am benn waay bu ñëw sëgg ci nopp yi ni ko am na lu xew de, sunu mag de moo faatu léegi, te comme yàlla dogal na nga ñëw fi def muhaadara bi, dañoo bëgg nga ñëw sangal nu ko, julleel nu ko ngir ñu mën koo tinoo. mu ne ko bismillah. moom it mu daal di jóg ñëw futteeku sang néew bi jullee ko. bi mu paree mu woo rakk ji ne ko kaay. mu ñëw mu ne ko yow kii lu ngeen bokk? mu ne ko sama mag la. mu ne ko loo xam ci moom? mu ne ko lu tax nga laaj bi? mu ne ko damaa gis ci moom ay màndarga yu ma yéem. mu ne ko lu mat nangam tubb ab lim ci màndarga yoo xam ne kuñ ko gis ci moom day wara ne xusnul xaatima, mu jëntalam rafet na, da ko gis ci néew bi. mu ne ko man daal li ma ko xamal loo xam ne ñeewoon naa ko ci mooy sun yaay moom daa mel ni benn doom la jur muy moom. waxuma la da ko doon toppatoo, waaye nee na comme champion lañ ko champion mooy li jigéen ñi defee seen bopp yi, mu ne moom sax moo ko doon duggi marché di ko jëndal sama yaay. nee na saa moo doon peñe sama yaay, moo koy raxasal boppam, moo koy diwal boppam, moo koy fompal ay tànkam, di lim bi mu limee ba àggal mu ne ko am naa rafet njortu ci ni loolaa ko jural xusnul xaatima. lii may wax nii benn borom xam-xam bu mag macha allah moo ko nettali ci benn muhaadara. toppatoo say wayjur, def ihsaan jëme ci ñoom, bokk na ci lim mën a jural nit ki mooy tafrijul kurbaat. xat-xat boo nekk rek yàlla dala ciy gindi. xam naa ñaari nit yoo xam ni kenn ki nee na moom bi mu tàmbalee toppatoo wayjuram ay wayjuram ba tey dafa yëg ak yokkute ci dundam, yokkute goo xam ni saa bu yëkkatee am njekk def ci wayjuram rek day sentir ak dollee ko ak avancement ci wàllu àddinaam. keneen ki moom wayjuram faatu na, nee na moom bu amee aajo ju ko ñor dëgg day julli ñaan yàlla, def tawassul ci jaamu yàlla yam doon def ci wayjuram, te tey faatu na. nee na musu koo def lu dul yàlla dana ko fajal aajo jom nekk ak lu mu xat-xat. yii ma wax yépp ñu ngi dund. soo gisee léeg-léeg ñuy joxe misaal yi ñuy dund, xëy na lëmal tur ya day tax nga xam ni ndekete fi ne bu la baax tëye rek yow la të, waaye am na ñoo xam ne ba tey ña ngay mel na gaaya meloon. góorgóorlu rafetal jëme ci say wayjur bokk na ci li muy jural nit ki mooy taysirul umur, mooy say mbir yépp yàlla da koy yombal. borom xam-xam yi dañuy wax ni saa boo gisee nit ki mu raw la pour nga vérifier lu tax mu raw la, mu ni bala ngay dem di sonn gëstul ñaari point: kuy yaayam, kuy jabaram. léeg-léeg jigéen soxna day tungoom jëkkër ba mu raw ak maasam,
yaay day tungoom doom bam raw ak maasam. gis nga gudd fan ak wërsëg wu yaatu soo ko bëggee da ngay rafetal jëme ci say wayjur. yonent yàlla bi ne ku bëgg yàlla guddal saw fan yokk sa wërsëg leen deel jokk sak bokk. am beneen riwaay imam Bayhaqi mu ni deel toppatoo say wayjur te jokk sak bokk. gis nga ki nga xamante ni day toppatoo ay wayjuram sunu borom dana ko ubbil xeeti wërsëg defal ko ak jàppandal ci wàllu liggéey. maa ngi koy nettali bokk yi ma ni leen fii sax donte ci aada lañ daan dund ñun ñi yaraw kaw ga da ngay gis ni ay dem ci buxaaba yeeg sëriñ yeeg yooyu naan ñaanal ma façon boobu am na dëkk yu mu xewutu woon. am na dëkk yoo xamante ni dem ci sa baay wala sa yaay ni ko ñaanal ma damay defi examen suba loolu moo xewoon ndax dañoo gëmloo woon nit ki ni ko sa wayjur su la ñaanalee ñaan gi day nangu te loolu wér la ndax loolu xadiis la. comme safaan bi su la ñaanalee lu safaan tamit day dal ci sa kam. yàlla xam ne xam naa ñoo xamante ni seen liggéey yu baax lañ yor seen yaayeen leen naan liggéey bi neexuma rek ñu bakko te liggéey bi du doon ay liggéey bu araam de du doon araam de maanaam xam nga mag yi dafa am yenn xeeti yar yu nu amoon yoo xam ni dañoo gëm ne yenn xeeti liggéey yi doya dal sa bopp la même bu xaraamut. diw sàngam mi bëgguma nga takk ko de nga préféré bàyyi ngir déggal sa wayjur. foofu nag maa ngi bàyyiloo xel mbokk yi dëgg la sa wayjur yaa nekk ci dëgg rek taxul la neex gi rek sañu laa tere lii dama bëgg a def nag sama yaay ni ma bul ko def est ce que am na ci droit ñu ne laa moom kat sañu la ko tere nga ne kon lu ma neex def déedéet sa wayjur sañ na laa tere loo xam ni lislaam waxu ca dara wala boog moom boo fipp woon nga def ko doo ca am bàkkaar waaye ixsaanan mooy tax nga bakko ixsaanan rafetal jabru xaatiram mooy tax nga def ko. ñu bare bari ci ñun góorgóorlu nañ trop waaye bu ñu yegsee ci bunt bi seeni wayjur dañ naan leen def leen nàngam. man xam naa waajoo xam ni liggéeyam dafa xat xam nga léeg-léeg nga gis nit ñoo xam dañoo xat ci liggéey ba daanaka gis leen wala am ak ñoom audience wala woo leen téléphone jot leen lu jafe la xam nga loolu ñun ñëpp xam nañ ko. waa ji liggéeyam dafa xat ba moom it noonu la mel waaye ñi ko bëgg a jot dañoo xam ni mu fonkee yaayam ku ko soxla day dem jël numéro téléphone yaayam wooyee ko ci ndax moom lu mu jàpp bu gisee numéro yaayam day jël. benn bis benn rakkam moo ne ko jàpp naa la xam naa ni léegi ku la bëgg a woo xam naa nu nuy def ndax doo tam xamul sa yaay xoolal mbir mi fi mu yegg te du caagee ni mooy tay taylu di bañ a jël nit ñi parce que liggéey tamit wax dëgg yàlla day toll foofu ay responsabilité day toll foofu waaye fi mu ni ku ko bëgg a jot rek da ngay dem làqatu ci téléphone yaayam pour jot ko ca parce que xam nañ ni moom boo ko woy ci numéro yaayam même boo ko jotul fi saasa buy gis numéro bi rek di la woo. lii may wax nii mi ngi am tey kon ndekete dëgg-dëgg boo sàggana yow ci sa yaay yaa ngi nekk koo jàpp ne yaa ko gën a góorgóorlu fekk lam la rawee sax daanaka ba'dil mashriqayn fekk mi ngi la rawee ci way juram. su ko defee da nga gis suñu borom dottil ko ci ay xeeti xéwal àddina ak texeeg ak jekko ay jaamu yàlla loo xam ne yow mënoo ko fekk boo ko seetloo ba ci biir góorgóorlu gi mu góorgóorlu ci ay way juram moo ko jural. dafa am benn borom xam-xam bu mag bu wax ni gis nga sàgganee say wayjur ak fo ba tuur seeni rangooñ nee na musiba du ko gën a rëy. nee na rangooñ yi ni muy waddee di tàng jër yëgal ni noonu la meram sunu borom di waddee ci sa kaw di tàng jër ci sa kaw tey it wax na dëgg. mbokk yi mbaa amul kenn ci ñun koo xam ni mas naa sàggan ba tuur rongoñi way juróom ak lu mën a xew nag laajuma moo la tooñ laajuma yaa ko tooñ maanaam nekkuma ci buntu àtte ndax yaa am dëgg wala amoo dëgg ndax loolu meneen masala la waaye moom même yaa nekk ci dëgg wala nekkoo ci dëgg moom rangoñam bu mu tuur. am na benn waay dama koo xam waa ji bi ma nekkee tuut tànk ba tey maa ngi koy xam ma seetlu ni façon xeetu teraanga bu ne suñu borom teg na ko ci loxoom waaye mënta réussir. affaire bi yàgg maa jaaxal nag ndax lii may wax nii defe naa mi ngi bëgg a ëpp ñaar fukki at kon yàgg na affaire bi yàgg na maa jaaxal nag jamonoy dox ba kenn ci mag ya doon dund ak baayam nettali ma ni ma diw sàngam bis sàngam
mook baayam nangam wax ba àggal mu ni keroog baayam dana yëkkit jooy daal di koy ñaan yàlla mu al waaja xam naa ko xam naa baayam. gis nga bi ma boolee wax ji ci laa ne kon ndeke lan doon jàng ca téere kat ndeke gëmoon na ni dëgg la waaye nag gën na noo gëm ni dëgg la kon ndekete lii kat dafa nekk noonu tawkiit di gën a dëgëral. gis nga nit ki bu sàgganee ba tuur rangoo ñi way juram na yëg ni yàq na ci ak dundam loo xam ni jëratu ko. te it nag boo sàggantul waxuma sax ay mbirum te xeeg tàbbi àjjana waaye fii ci àddina teraanga dina daw ba ci saroon xarantay tànk te ndiglu jàppandi pour sëgg doo ko am fekk suñu borom moo la ko xañ ndax dangaa foyee say waajur. Abdullah ibn Abbas dafa toog ba mu yàgg benn waay daal di ñëw di jooy mu ne ko lu xew mu ne ko man dama def lu ëpp mu ne ko lan nga def mu ne ko dafa am benn xale bu jigéen ma bëgg ko dem labat ko ñu ne duñ ma ko may ñu may ko keneen ma dajeek waaja fiiraa nga jàpp ma rek ma jam ko mu dee léegi nag fi mu toll nii nag nu may def ba tuub laa bëgg. Abdullah ibn Abbas ni ko man kay fi ne xaw ma nooy def demal yàlla subhanahu wa ta'ala li wax ci alquran mooy ku rey ab bakkan te fekk kooku jullit la moom fa jazaa'uhu jahannam sawara ngay dem demal rek waa ji ndeysaan gën a bënn bët yi daal di jóg dem. xam naa bi muy dem ba ci yoonu Abdullah ibn Abbas daal di am lu mu xalaat ni woo leen ma ko ñu woo ko mu ñëw mu ne ko sa baay mi ngi dund mu ne ko déedéet mu ne ko sa yaay mi ngi dund mu ne ko waaw mu ne ko ginnaaw tuubal yàlla daal xaw ma lu ma jàpp ni boo ko doon def yàlla mën na la cee dimbali ba raw dem góor ci sa ron yaay di ko toppatoo loolu daal laa am rafet njort ci ni boo ko defee sa bàkkaar bi suñu borom mën na la koo faral waa ji daal dem mottalee ak dundam ci toppatoo way juróom bu jigéen. kon gis nga rey bakkan ak loolu ci suñu borom wax bu ndee bay ubbil nit ki bunta toppatoo sa way jur ngir di ci am yaakaaru ñu faral ko bàkkaar bu doy ni rey nit jàpp naa ni kon nit ki war naa xam ni toppatoo way jur lu rëy la. waaye comme ni nga xam ñàkk koo toppatoo it safaan bu rëy la. déglu naa al cheikh al allaama xafidahullah Muhammadul Amin Shanqiti mu jàngale benn dars ba nopp benn waaye laaj ko ni ko man de sama waajur wu jigéen moom dafa bëgg bis bu ne ma seeti ko te man ni ma occupé mënu ma loolu mu ne ko da koo bëgg mu ne waaw mu ne ko bu fekkee da koo bëgg da nga ko war a def. subhanallahi al azim maanaam bëgg na ko rek sa yaay daa bëgg bis bu ne wàccal jaar fa. amaan na balaa maa leeral masala moomu kenn ci yéen mi ngi naan waa loolu dina jafe de defe naa loolu ngeen di wax moo ne jafewul xam nga lu lay wan ni jafewul lan moo tax mënoo koo seeti bis bu ne lu tax mënoo seeti maire bis bu ne say occupation sa liggéey directeur bi la fal ba nga occupé ba mënoo seet si maire bi kooku yaayee ko gën a fort farlu gi nga def ba doo tardé ci liggéey bi te kooku yaayee ko gën a fort ñun ñëpp foofu ngay xamee ni kon da yaa yaakaar ne jafe na waaye jafewul tey sa yaay bu fekk xanaa mu nekk lu mënta nekk ñu xam ne lii moom distance bi mënul nekk boo ko bëggoon du sotti waaye sa yaay bu bëggoon saa boo wàccee da ngay jaar këram doog a dem billaahi xam nañ ay nit yoo xam ne dañuy wàcc duñu nuyu seen baay seen biir kër duñu nuyu seen baay dañuy wàcc duñu nuyu seen yaay loolu mi ngi am ci biir kër yi imagine loolu. am na benn waay boroom këram da koo soxla benn jigéen boroom këram da koo soxla mu bañ te lii bëgg naa jigéen ñi bàyyi ko xel bu baax mu lànkal ko ci kaw lal boroom këram bi di ko naxtaan mu ni ko dangay dem fële ci ruq ba nga raam ba yegg si fii boo ko defut duma la jox sama bopp comme moom it boobu toll na foo bëgg la mooy yàlla te yëg na ni musiba am na nar naa am mu daal def li ndaw si wax mu raamee fële ba yegg si fii bi mu yeggsee faj aajoom ci soxnaam dem ndeke doom sosu na ca doom ji bi mu juddoo day raam mënul dox dafa judd di raam mënul dox fu ne ñu yóbbu fa faj jéem dara sottiwul mu daal di woon di jaayu xale bi ni ko kii jarul ngeen di sonn ci moom kii du dox insha allah parce que way juróom moo ko liggéey. keneen ki dafa romb ci courant bu coupé bi jëkkër ji daal di koy fel oom bi waaye yow yaa ngi waaye doo puus sa tànk bi nga soof ba bëgg a dee yaa ngi xam ne fii yoon la parce que nga defi teg sa tànk jëkkër ji daal di tuur ay rangooñ guddi googu ñu jote ci doom daal di cay juddoo gis nga doom ji juddoo ci garabu kóoni la yéeg kóoni mooy garabu farmu tàndarma yooyu kóoni yi ngeen di lekk nii xam nga garabam ak ron lay doon day njool ca kaw
ca la yéeg rek musiba dal ko ca. am na benn waay boo xam ni dafa am xale bu jigéen bu mu doon bëgg, way juróom bu jigéen ni ko doo ko takk. ñu discuter ci ñoom ñaar ba dënn yi jóg, way juróom bu jigéen ni ko doo ko takk, mu ni dana ko takk. ndijaay yi wax, mbokk yi wax, ñépp wax, mu dëgër bopp ni da koy takk. yaay ji mere ko ni ko boo ko takkee yal na la jaan màtt nga dee. wax ja daal di jeex ba jamono soppeeku mu takk ndaw si. bis bi mu ko takkee fekk ca kaw ga la, ci guddi gi ay xaritam di ñibbi mu di leen gunge, muy romb ci wetu ngeer gi rek jaan ji daal di koy màtt. bi ko jaan ji màttee ci guddi ceet boobu foofu la faatoo. dëgg la way jur wi juum na, def na lu baaxut, waroo yentu day tere nga ñaan sa doom lu bon, waaye nag moo tooñ boppam. parce que yaa nekk ci dëgg ak nekkoo ci dëgg, kooku ñun léeg-léeg masaa'il yi dañ leen di jaxase. xam nga léeg-léeg maam ñun li ñuy trompé mooy masala yi da nga leen di jaxase. way jur wi moo nekk ci dëgg ak maa nekk ci dëgg, kooku menn masala la. waaye waroo sàggan ba mu lay ñaanal lu bon parce que bu la ko ñaanalee day dal, kooku meneen masala la. loolu bokkuñu de. maanaam yow ci sa jëmmi bopp yaa wërte yegg ak moom fu mu lay ñaanalee. maanaam même boo ko doon neexal di ko raamal sax na nga fexe bu mu la ñaan lu bon. kooku moom da nga ko war a liggéey. moom dañ koo tere mu ñaan la lu bon, waaye yow dañ laa digal nga def lu tax du la ko ñaanal. bu la xësee ñaanal ñaan nga day dal ci sa kaw. kooku jotewut ak ndax war na koo def ak waru koo def. moom war na koo def ak waru koo def, déet waru koo def, dafa juum. waaye nag yonent yàlla bi nee na bu kenn ñaan lu bon ca way juróom. foofu bi mu koy wax waxul ni yàlla yaa ko tooñ ak moo la tooñ. est-ce que seetlu ngeen xadis bi? waxul ay maa ko tooñ. gis nga ba mbirum tooñ yonent bi dañuy wattu leen tooñ, parce que ki nga tooñ ñaanam day dal même bu dee ab yéeféer la. xam nga affaire bi dafa leer kon. waaye fii dañuy bu leen ñaanal seeni doom lu bon ndax bu ñaanee day dal. foofu la yem, nekku fa di expliquer naan yaa ko tooñ, moo la tooñ, yaa am dëgg, moo am dëgg. kon yow yaa war a fexe bu mu la ñaanal lu bon. am na benn waay baayam moo ko mere, baayam moo ko mere ni ko yow ni nga tàngalee sama xol bi, yàlla na la yàlla xañ doom, même boo takkee jabar yàlla boo am doom. waa ji fu ne jaar na ko ci àddina mënta fexe ba am doom. lu ne nag am na ko ci teraanga nag, teraanga àddina lu ne am na ko, takk na ay soxna, am nay teraanga, faju na, dem na Europe, dem na fu ne, waaye ba tey mënta am doom. lu ko waral? parce que way juróom moo ko ñaanaloon lu bon loolu. waxuma la nag biñ ne la meram yàlla mi ngi aju ci way jur daf laa mere. am na sunu benn waay way juróom bu góor daf koo mere woon, fekk mi ngi toll ci feebar boo xam ne ca feebar bu la faatoo. ma ni ko lii may wax ni sax mi ngi bëgg a yàgg, ndax lii ba ak léegi fukki at yi juróom defe naa mat na baa mu teg. ma ni ko man de li ma jàng te xam ko mooy, ak lu mën a xew yaa ko tooñ, moo la tooñ, ak lu ngeen jote, benn explication man soxlawu ma ko. li ma soxla mooy demal nga jéggalu ko bala mu koo faatuwaale. gis nga bu ko faatuwaalee di nga réccu ci sa dund loolu ñu juddoo yow. alhamdulillah, suñu borom defal ko tawfiq ba mu dem jéggalu way jur, teguñ ci ab diir way juri faatu. li ma jublu ci nettali gi mooy ñu bari ci ñun daanaka mën naa ni mer la sa way jur yóbbaale àllaaxira ci yow. loolu lu ma tabaayee xel la mbokk yi, parce que di nga ko bëgg a rectifier muute la. nit day bëgg a jënd terrain barab sàngam, sa yaay ni foofu neexuma, demal jënd fële. man xam naa koo xam bi yaayam dana ko fii doo fi luye, demal luye ji ba mu bàyyi lam naroon lépp, ay choix am yépp mu bàyyi ko def la way juram bëgg. ak yeneen yoo xam ne da ngay gis ay nit dañuy topp seeni way jur ba man dama naan wax dëgg yàlla topp gi nag way jur waa ngi lay bëgg a lor nag. am na koo xam ni même ay doomam fi mu nekk nii bu ñu demee jàngi ca daara ja, feet jot ñu dem, seen maam bu jigéen wax moo jur seen yaay, fii ak waxul xale yi nañ ñibbi duñ ñibbi. ak lu mu bëgg-bëgg, lu mu gëm-gëm sunna, mère bi daal mooy joxe digal li, ngir fonk goo xam ni fonk na ko way juróom mu jigéen. kadaalika noonu nga gisee ay nit yoo xam ni daanaka mën naa ne fi mu nekk nii ñoo raw ay solaar, tekkiwul dara, donte sax mën nañoo askanoo sunna nag. fekk boo xoolee lu ndaw moo leen ko yóbbee, mooy sàggan ci seeni way jur ba tàngal seeni xol. rangooñ yay wadd yëgal ni sawara su tàng jër lay nekk suy këppwaat ci sa kaw fi dunya wal axira. kon mbokk yi nu ngi soññ suñu bopp di soññ suñuy mbokk ñun ñëpp ñu góorgóorluwaat rectifier wees a gut, ndax dund gi jeex a gut. amaan na kenn ci ñun way juram ñaar yëpp ñu ngi dund, amaan na ñaar ñëpp dundul, waaye kenn ku góor kaa ngi wala ku jigéen ki xëy na ka way juram faatu moom mënut lu dul di leen ñaanal yàlla subhanahu wa taala rabbi rahmahuma kama rabbayani saghira, ak
léeg-léeg sax mën nga saraxe yéene leen yool ba, loolu sax na ci sunna ak yeneen yi nga xamante ni xëy na sunna saxal na ko. waaye maa ngi soññ sama bopp di leen soññ ñu góorgóorlu bu baax a baax ci sunuy wayjur. yàlla na yàlla boole ñu ci mbooloo mi nga xam ni ñoom dañuy rafetal jëme ci seeni wayjur ba amee ca saada fi dunya wal axira. yàlla na borom bi musal ñu ci mbooloo mi nga xam ne ñoom dañuy sàgganee seeni wayjur ba mu jural leen ay alkande. di ñaan yàlla mu boole ci ñi nga xam ne suñuy wayjur danañ kontaan ca ñoom te kontaan te ka tege ci ngërëmal suñu borom.